mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. les internautes yi ñi safoo di seetaan les talibé Sonko TV mais balaa ngeen seetaan vidéo bi dama bëgg rek ngeen mayal ma ay kër yu bare bari ki nga xam se moo di soxna Anna di jabaru ki nga xam moo di Ousmane Sonko vraiment mayal leen mu ay kër waaye ci commentaire te ngeen demal ko vidéo bi s'il te plaît soxna Anna mi démb ginnaaw nag ba ni arrêté Ousmane Sonko nag xataraayu na fu nekk rek na day dem rek par la force nag ndax mooy wax ne moom daal sonn na trop ndax Ousmane lu nekk rek ñoo ngi ko koy tekk ginnaaw nag depuis 2021 ba léegi ginnaaw jugu na ci viol léegi ñëwaat na ci jigéen ci mbirum téléphone kon daal Ousmane moom sonn na trop ñun nag danoo sonn danoo muñ a muñ bay bëgg a dee jigéen nag vraiment soxna Anna war ngeen kaa andit soutien. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis